mbokk ñi ngi leen nuyu amaan nañ mbégte lool dikkaat leen ci xibaaru météo yi tey ci altine ji tàmbale ay bis bi fi ñuy tàmbale nag mooy kat tàngaay daanaka wàññeeku na bu baax ci digg réew mi surtout ci côté Dakar ak bët gànnaar réew mi sedd bi nag nañ ko gën a yëg guddi gi ak ba ci fajar gi asamaan tamit leer na daanaka niir yi bëriwul ñu xool nag li gën a fës ci Afrique sowu jant maanaam ci wàllu niir yi ay niir nañ ko am ci guddi gi jëm ci fajar gi niir yoo xam ne day jóge ci géej gi daal di wàll dugg ba ci biir réew mi mais boo leen xoolee côté bët saalum réew mi ak côté penku réew mi foofu niir yi du bëri bu baax na am asamaan soo xam dina leer par yenn saay ba tax ni tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool ci seddaay yu guddi gi jëm ci fajar gi seddaay bi fa mu gën a fesee mooy Kolda mu am fukki degré ak juróom-ñaar Thiès am fukki degré ak juróom-ñaar du ko côté Casamance am fukki degré juróom-ñeent fukki degré juróom-ñett ñu am ko Sédhiou ñaar fukki degré benn ñu am ko Kaolack foofu seddaay guddi gi na xaw wàññeeku tuuti mais seddaay guddi gi fu mu gën a wàññeeku mooy Dakar mu am ñaar fukki degré ak juróom daanaka mooy gën a tàng ci guddi gi bu ñu demee ba ci kaw côté Ndar na am fukki degré ak juróom-ñeent bu ñu demee ba ci côté Podor Fuuta foofu tamit du tàng noonu ci guddi gi Matam daal mooy jël ñaar fukki degré moom ak Bakel bu ñu demee ba ci Tambacounda tamit ñaar fukki degré benn fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Kédougou wala xoolee nag weer bi dina xaw a leer tuuti diggante penku réew mi ak bët saalum réew mi bu ñu demee ba ci côté bët gànnaar réew mi foofu na am ay niir par yenn say ci guddi gi mais seddaay bi daal fi muy gën a fesee mooy côté Kolda bi jëm ba ci côté Thiès fajar gi nag li ñuy xool maanaam bu ñu ci jógee ci bëccëg bi tàngaay bi nu muy tëddee tàngaay bi comme fan yi yëpp ni ñu koy ràññee leen Dakar mooy gën a féex parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñeent fanweeri degré lu tegal ñu am ko ci gox-goxaan yu bari ci digg réew mi côté Kajoor bi diggante Thiès Pire Tivaouane Ngaye ba côté Louga côté Njàmbur foofu nañ am fanweeri degré ak ñeent bu ñu demee ba ci côté Ndar na am fanweeri degré ak benn côté Matam bi na am fanweeri degré juróom benn fanweeri degré juróom-ñaar ñu am ko Bakel mais boo xoolee Ndoukoumane bi kat mooy gën a tàng parce que Kaffrine na am ñeent fukki degré ak ñeent foofu dina tàng lool ci bëccëg gi ak asamaan soo xam ne daanaka jant bi dina fës bu baax ci bëccëg bi jant bi tamit dina fës bu baax ci côté Saloum bi côté Casamance bi ba côté Kédougou foofu yëpp daanaka du ñu am ay niir ci bëccëg bi yëpp niir yi nga xam day doxoon niñ ko am ci côté sowu réew mi ak côté Ndakaaru mais li ci des asamaan su fës dañuy am côté Kédougou na am fanweeri degré ak juróom-ñeent foofu tamit dina tàng lool fanweeri degré ñeent juróom-ñett ñu am ko fële ca Tambacounda donc bu ñu ko tënkee mbokk yi maanaam tàngaay bi kat temps yi kat wàññeeku na naam mais boo leen xoolee ay bis bi ñu jógee tàngaay bi moo gënoon a wàññeeku mais xaw naa fees tuuti moo tax xoolee Ndoukoumane nag Kaffrine moom moo gën a jël raw gàddu gi tey naam ñeent fukki degré lu tegal tàngaay mi ngi nuyoo ndànk bu baax mais fajaru bëccëg bi ak fajaru guddi gi mi ngi fi ba tey ci réew mi yëpp donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam